asalaamaaleykum mbokk internet yi faral di ñu seetaan ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay fas yéene ñëw nag comme ni ñu koy defee rek ni ki barki démb ak tey di leen jukkil ay xibaar yi ñuy jukki nag comme ni ñu ko xamee ñu ngi ko jëlee ci këru tasukaay xibaar bi nga xam ne moom moo di Seneweb boo demee ci seen page Facebook li nga xam ne moom moo di article bi may bëgg a lire ñu ngi ko fa dëxëñ ci ay xibaar yu wér te wóor lu ni mel nag daal di daal di rek bokk ak li nga xam ne nii moom mooy fukki nit ak ñaar yi nga xam ne daal nañ leen di teg loxo fii ci Sénégal ci wàllum borom ñaari tur yi jamono ji mu nekk nag xibaar boo xam ne dafa daal di lëmbee Sénégal waaye itam article bi beneen la boo xam ne dafa daal di jéggi dayoo ci gis-gis ndaxte ñi nga xam ne ñoom ñoo di association stop homophobie di ab association boo xam ne nii dafay xeex képp kuy xeex wàllum góor jigéen maanaam dafay dooleel góor jigéen association boobee nag ñoom ñoo daal di jóg dëxëñ ab déclaration daal di koy jébbal ñi nga xam ne ñoom ñooy di agence de presse bi nga xam ne ñoom la ñuy woowee AFP ci loolee nag la ko waa Seneweb jël daal di koy bind dëxëñ ko ñoom it ci seenuk publication yi nga xam ne ñu ngi koy def sur Facebook waaye itam boobule association ku ne xam na ni ñi ko ëmb ñëpp bokk na ci ñoo xam ne nii dañ leen di woowee borom ñaari tur yi ndax loolee la ñuy xeex képp koo xam ne rek yaa ngi def lu ni mel ñu daal lay bàyyi ci sa teeyu bakkan nga daal di koy mën a def ci àdduna wërngal këpp ñoom loolee mooy seen xeex ñoom nag dañoo xëy bind ab déclaration daal di wane ne rek ab naqar bu yaatoo yaatu la ñu am ci fukki nit ak ñaar yi nga xam ne jàpp nañu leen fii ci Sénégal te mu jëmee ci wàllum borom ñaari tur yi ñoom sax dem nañu bay préciser daal di ne rek ñaar ci ay ñi nga xam ne nii ñoom ñoo di ay célébrité gis nañu ne dañu bokk ci mbir mi loolee tax ba ñu teg seen xalima di wax ne rek Sénégal war nañu dépasser yeneen yu ni mel ci àdduna wërngal këpp sax la ñu wax ndaxte nee nañu bu ñu demee ba ay muskàllaf ay mag yi jëmm jël seen bopp di def la leen neex war nañu leen a bàyyi ñu amal la leen neex ñu bañ leen a tënk wala ñu bañ leen a def dara donc ñoom daal loolooy seen xeex képp koo xam ne rek da ngay def naka sudul noonu wala ngay def wàllum góor jigéen wala jigéen ak jigéen ñu daal lay bàyyi nga mën a daal di amal li nga bëgg def donc ci association boobee nag ku ne xam na ni ka koy jiite bokk na ci Terence Khat Chadourian moomee nga xam ne nag moom moo jiite association stop homophobie ku ne xam na ni aussi ci wàllum LGBTQIA moom moomee nag ca la sap moom moo daal di wax ci turu association bi bind ab déclaration ne mi ngi ñaawlu lu ni mel dem na sax bay dugg ci fond bi ndax mi ngi fàttali rek Sénégal ak ni ñu yàggee xeex li nga xam ne moom moo di wàllum borom ñaari tur yi muy relation entre góor ak góor wala jigéen ak jigéen mu nekk lu ñu yàgg a xeex te nee na lu ni mel warul ndax bu ñu demee tey jii ba ay muskàllaf di ko def war nañu leen a bàyyi ñu amal la ñu bëgg waaye itam li muy considéré bokk na ci rek di tere ñi nga xam ne ñoom ñoo moom seeni cëggal guy ñu daal di jël li nga xam ne moom mooy seeni matuwaay ci seeni dund nee na loolu moom dañu ko war a dépasser ci àdduna wërngal këpp te it nee na mbir mi ni mu tasee ci réseaux sociaux yi dafa daal di jéggi dayo waaye itam nekk na loo xam ne fi mu nekk nii presse bi yëpp ci la ñuy xëy di ci gontu loolee itam ne bokk na ci li nga xam ne nii moom moo ko naqari donc te wax na tamit ne rek 12 interpellations yooyee nga xam ne def nañu ko ci ay doomi aadama nee na ñu wax ne sax dañoo ànd ak ñenn ci ñoom dañoo ànd ak doomu jàngoro bi nga xam ne moom la ñuy wax sida nee na lu ni mel tamit dafa daal di jéggi dayoo ndax fësal ga ñu ko fësal mais aussi nee na souvent la société sénégalaise dañuy dàq wala ñuy sax daal di rek di bañ li nga xam ne moom moo di wàllum góor jigéen waaye itam ni ñu koy defee ci ni mu ko waxee nee na daal dafa ëpp torop te it bokk na ci ay association yoo xam ne ci wàllum diine la dañoo taxaw temm ngir xeex ko ci Sénégal maanaam moom moomee ñu xam mu di Terence xam na bu baax a baax Sénégal fi mu toll ci mbir mi la mu cay xeex ak la mu ca bëgg moom xam na ko bu baax a baax loolee lépp daanaka dëxëñ na ko ci ab déclaration dem na sax bay tudd nguuru Sénégal gi fi nekk nii nee na bi ñu nekkee ci l'opposition bi daan nañu fësal régulièrement ne rek dinañu fexe ba li nga xam ne nii rek moom moo di wàllum góor jigéen daal di fi jóge bu fi mënta jóge carrément it mu nekk loo xam ne daanaka Sénégal dinañ ko fàtte ndaxte du fi am tànk benn yoon moom dëxëñ na loolee
ci li nga xam ne rek moom moo di déclaration boobee mu def moom sax mi nga xam ne moom moo di ki jiite stop homophobie dem na sax ba en 2023 octobre 2023 nee na ay image yoo xam ne nii mi ngi doon circuler ci réseaux sociaux yi ak fépp foo dee xool ci benn ful boo xam ne ñu ngi rek taxawoon ngir jël ab dépouille maanaam jël ab néew boo xam ne nii dañu jàpp ne ab góor jigéen la ñu koy sulli ci ay armeer waaw di ko pour ñu nañ ko sulli ci armeer yooyee daal di ko yóbbu taal ko nee na mbir yooyu yëpp jot naa xew fii nga xam ne moom moo di ci Sénégal donc moom daal li ñu mën a jàpp ci li nga xam ne nii moom moo di rek mbir mi mooy day dénoncer dafa bëgg ñu bàyyi ñi nga xam ne ñoom la ñu jàpp ci wàll wi daf leen di xeexal dafay taxaw ngir rek laajal leen seeni ay droit mooy droit la ñu am nee na ngir am wàllum li nga xam ne moom mooy la ñu bëgg ci nañuy dundee seenu ngóor jigéen wala seenu jigéen bu loolu weesoo nag dama ciy def benn 3 minutes ou 4 minutes rek par rapport ak analyse bu ndaw boo xam ne nii dama koy def ci loolee nga xam ne ñoom ñu ngi commencé jóg mu di pression boo xam ne boobu ba tey ñu ngi koy séentu pression boo xam ne au niveau mondial xëy na mën naa ñëw ci li nga xam ne moom mooy ci dossier bi ku ne xam na ni dañu am doole ci àdduna wërngal këpp te ku ne xam na ni wàllum góor jigéen réalité la fii ci àdduna bi réalité la ci yeneen dëkk yi waaye du réalité fii ci Sénégal ndax nekk na loo xam ne donte ne am na fi ba tax lu mel nii feeñ ak leneen mais doomu Sénégal yi amul kenn kuy taxaw même ki ko nekk sax amul droit taxaw di ko fësal kon ku ne xam ne ne xeex bi ñuy xeex fii wàllum góor jigéen dafa nekk loo xam ne lu dëggu la loo xam ne nii depuis sunu maam yi la tey Sénégal wàllum góor jigéen du fi am tànk incha allahu rabbi tey beneen affaire am na mooy xëy na fii ci Afrique saw jant gëj na fee am ñu jàpp yu mel noonu ci ay réew mais ni mu amee nii ci Sénégal 12 personnes ñu lay wax démb 14 personnes tey jii rek am na benn procès bu am ñuy àtte ñaar ci ay ngóor jigéen ba tëj leen su ma juumul ci xibaar yi ndax ñu ngi ko gis ci Seneweb ba tey jii ñu tëj leen juróomi ati kaso ak ay daan yoo xam ne moom lañ ca toftal te ñu xamoon ne ñii kat ay ngóor jigéen lañu loolu wane na ni Sénégal du mës a avancé ci li nga xam ne nii moom mooy wàllum góor jigéen du fi am tànk tey du fi am tànk ëllëg parce que nag bokkul ci sunu culture bokkul ci diine yi nga xam ne moom moo am ci Sénégal mais aussi sunu ngor ak sunu jom mayuñu ko te Sénégal nekk na réew moo xam ne nii réewum diine la réewum mag ñu baax ñi la ku ne xam na ne Sénégal lu baree bari luy ñëw Sénégal du ci bokk xanaa lu ci mel nii moo tax comme ñoom taxaw nañu pour def seen pression ci àdduna wërngal këpp pour ñu daal di bàyyi ñi nga xam ne ñoom la ñu jàpp ci wàllu woowu wala ñu may leen tànk ñuy amal la ñu bëgg te comme nag ñun xam nañu ne duñu ko nangu il faut ñu taxaw war a ñu nit def li nga xam ne nii moom mooy communication ci wàllu wi waaye itam taxaw jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy mbokk takk der yi nga xam ne ñu ngi ciy def liggéey bu am solo te it liñ koy def yëpp bokk na ci jàppale population bi parce que buñ dee wax aussi wàllu wi nga xam ne moom mooy dossier bu bees bii ñu ciy wax wàllum doomu jàngoro bii di sida mën nañoo jàpp ne li nga xam ne ni tey jii moom mooy li dalul xel ci mbir mi bokk na ci wàllum santé publique la ñuy wax ndax fu ñuy wax doomu jàngoro jiirkat mën nañoo wax wàllum santé publique surtout nag ñu lay wax des gens yoo xam ne nii dañu leen a teg loxo ñuy avouer que am nañu doomu jàngoro bi waaye tam wàllaate nañu ko ci seenu tayeef ay doomu aadama yoo xam ne xamoo ak exactement jamono ji fan la enquête bi di yóbbu mbir mi fan lañ ci dem ba egg fi ak buñ ca eggee lan la ñu mën a jural et tout mu nekk nag mbir moo xam ne day interpeller tam képp koo xam ne sénégalais nga nañuy sensibiliser nañuy bàyyi di daw ay sujet nañuy bàyyi di wax ne du ma wax ci lii du ma nangam ci lee du ma alors que yow sa réew moo la woo moo la appelé pour nga def patriotiquement li nga xam ne ni moom mooy jëf joo xam ne dafay waral nga conscientiser doomu aadama yi waaye tam nga wax ak ñoom ci wàllu wi nekk na mbir moo xam ne tam amul nëppal ndax nëppal gi à chaque fois moom mooy indi yenn yi bu fekkente ne comme ni ñu ko waxee diggante Cheikh Diop ak Pape Cheikh Diallo en 2019 amoon na plainte boo xam ne day ko doon tuumaal ne ko yow yaa ma wàllu sida su fekkoon lijjanti nañ ko jamono jooju kon duñu egsi ba fii nañ leen waxante dëgg donc li ci mënti am moom mooy nañ leen di
partagé nañu wax li ñu war a wax luñ ci góobe gar ko te it lépp nañ ko def rek ngir suñu teeyu bakkan waaye li nga xam ne nii moom mooy jàppale suñu réew jërë ngeen jëf mbokk yi dinañ ñëwaat ci yeneen ci ay vidéo jëmee ci wàllu wi incha allahu rabbi ak yeneen ci ay xibaar jërë ngeen jëf safoo bi toppe bi ak faale bi merci beaucoup